asalaamaaleykum waaye sama teel nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di wax ni ba yéen ngi si jàmm rek waaw xanaa di jàllale quelques informations rek que ni lu concerne diggante Israël ak Palestine wala ñu ne diggante Israël ak waa Gaza seen waxtaan bi nga xamante ni amoon na ñoom waa Hamas yi ñoom dañ déclaré ni. Pour ñu mën a nangu li leen Israël jox pour ñu ànd seeg Israël mooy que ni Israël dafay génnee armée bi nekk biir Gaza yëpp tout léegi nag ginnaaw loolu waa Israël ñoom nee na loolu ñoom duñ ko mas a nangu si këri àdduna ndaxte ñoom bu ñu génnee Gaza nee na waa Hamas yi dañuy génn. kiiwaat géré waat biir Gaza te bu boobaa comme lu mel ne 7 octobre bi am mën na amaat à tout moment ba tax na nee na ñoom loolu ñu génn biir Gaza yëpp nee loolu ñoom du question du nekkul lu ñuy def ñoom waa Israël ba tax na démb Benyamin Netanyahu loolu wax ni loolu duñ ko mas a def. duñ ko mas a def pour wax la que ni tey bu fekkee ni cessez-le-feu dafa am ay 40 jours teewul bu nu weccee otage ba pare seen kaw la ñuy jëm te ku nekk xam na ni waa Israël li ñu jàpp si palestiniens yi dañu bare waaw ndaxte am na population palestinienne yoo xamante ni da leen jàpp si jàpp boo xamante ni teguwul fenn. waaw ndaxte boo xoolee changement prisonnier bi nga xamante ni amoon na waa israéliens yi ñoom dañu wàññeeku di leen jàppaat ñu ni jotoon a bàyyi pour wax la que ni am na lu ñu def seen yaram yi loo xamante ni fu nekk mën na leen xam si biir kii ba jàpp leen waaw ba tax na li ma jàpp mooy que ni li tax aussi tamit waa Hamas yi bañ. Proposition boobu nga xam Israël moom la leen jox mooy que ni ñoom dañu xam ni au plus tard gars yi dinañ Rafa dinañ fa ñëw te bu boobaa ñun bàyyi woon ak ñun fa fekk ñëpp la ñuy boole rey wala boog ñu dóor leen façon bombe boo xamante ni ñoom ñëpp dinañ si mën a loru te tey bu fekkee ne waa Israël dañu génn biir Gaza yëpp bu boobaa ñoom dinañ mën a préparer waat renforcer waat ba tey bu fekkee ni dañu bëgg ñëwaat du nekk lu yomb. aussi tamit bokk na ci information yi mooy que ni université yu États-Unis ak yu France Allemagne bare na fan yii yëpp bare na ay yëngu-yëngu ba États-Unis moom dafa jël benn dogal ni étudiants yooyu ak étudiantes yi nga xamante ñoom ñooy manifesté wu dañ leen di dàq ci biir université yi loolu waa États-Unis déclaré ba tax na ginnaaw loolu bi mu amee waa Yémen ak waa Iran ñoom dañ ni étudiants yooyu nga xamante ni ñoom waa États-Unis dañ leen di dàq pour maanaam défendre cause palestinien bi ñoom pare nañu pour dalal leen seen université heure bu nu bëggee daal ñoom pare nañu pour dalal leen ginnaaw si loolu tamit outil yi Yémen yi ñoom nee nañu même ginnaaw bi nu mer rouge bi ginnaaw bi ñu ko fàttee ba nga xamante ne amatul bateau yi fa jaar bareetul aussi maanaam États-Unis ak Israël seen bateau yi fi jaar bareetul léegi ñoom dañu jëlaat beneen décision que ni même mer Méditerranée bi sax buñ fi gisee bateau boo xamante ni si intérêt États-Unis la nekk wala intérêt Israël ñoom dañ koy détruire ñoom outils yi loolu la wax ginnaaw xam naa fële nag dañ fa am ndam moo tax ñu jóge foofu gis nañ ni gars yi ñoo ngi jaar feneen ñu ne foofu ñuy jaar bis bu nu fa gisee bateau boo xamante ni si intérêt États-Unis la nekk wala intérêt Israël dañ koy détruire ñoom outils yi loolu lañ déclaré. beneen bi nu bëggoon jàllale rek si situation wu Israël Palestine mooy que ni
ñoom waa Israël dañu jël décision que ni Al Jazeera bu mu liggéeyati biir Israël loola Benyamin Netanyahu wax ndaxte ñoom xam nañ baax que ni waa Al Jazeera ñooy feeñal mbir yu bëri ba tax na ñoom waa Al Jazeera nee na ñoom dàqunu seen féete li nu féete si cause palestinien bi ñoom nee na dàqunu loolu te lépp loo xamante ni gis nañ ni war nañ ko wane dinañ ko wane waaw mais nag dama xamul nag ñoom Gaza déjà dañ ko boole si Israël wala mais daal toute façon li mën a am ba am daal mooy que ni Netanyahu moom nee na waa gouvernement am ak ñi muy liggéey ñoom ñëpp ànd unanimité si décision boobu maanaam daal ñoom ñëpp ñoo si ànd amul kenn koo xamante ni daal ne dàq nga lu mel noonu Netanyahu moo déclaré loolu nee daal Al Jazeera bu mu dugg ci biir Israël di fa liggéeyati. ndax tey ku nekk xam na ni waa Israël ñoom bari na yoo xamante ni dañ koy nëbb ba si comme explosion yaa xamante ni amoon na fa ay fan yi passé am na si yoo xamante ni waa Al Jazeera ñoom ñoo ko wane. aussi tamit crime yaa xamante ni def nañ ko déjà sax bi maa ngi gis si information yi ba tey am na benn médecin chirurgien boo xamante ni moom dafa waroon information bi dafa ma xaw a réer mooy que ni dafa ñëwoon France pour daal teewee pour dëggal génocide bi nga xamante ni Israël defoon na ko mi ngi koy def biir Israël maanaam Israël mi ngi koy def biir Hamas génocide bi nga xamante mi ngi koy def foofu déjà sax xamul jàppoon naa tur beeg yëpp mais information moo ma xaw a réer waaw mais nag neenu ginnaaw bi mu demee foofu moom journal moom médecin boobu dana nangu téléphone am aussi tamit di ko contrôler te neen loolu yëpp dara warul ko lu dul li mu témoigner li mu ni dafay man pare na pour témoigner si Sénat bu France que ni Israël génocide bi nga xamante ni def na ko biir Hamas loolu moo tax ñu commencé di ko buntu xataal ak yooyu kooku nag médecin juristien lan aussi tamit ba tey si Israël moom dafa am benn chanteuse Israël boo xamante ni moom dafa war a teewe benn mën nañu wax ni caaxaan la daal boo xamante ni dafa am biir Suède mi ngi war a commencé le 7 ba le 11 mai mais neenu mi ngi war a am si ville bii di Malmo moom chanteuse Israël boobu ñu naan ko Eden Golan moom ñëw na si compétition bi mais dafa tëju si biir maanaam daal dafa tëju si biir hôtel am pour sécurité am gën a wóor aussi tamit neen bi muy dem foofu dafa ànd ak ay agent sécurité rien que pour ñu koy garder ak yooyu xam nga booy xool ay jamono yi yëpp amul woon mais am na yoo xamante ni day dem ba mujj yow da ngay teg sa population sax pour ñu nekk si jàmm sax problème ndax tey am na Israël yoo xamante ni am na yenn dëkk yoo xam sañatuñ fa dem am na aussi tamit Israël yoo xamante ni sañatuñu di génn si yenn lieux yi te dara warul la ko lu dul guerre bi nga xamante ni mi ngi koy def biir Gaza ak ñaawteef yi nga xamante ni mi ngi koy def biir Gaza ba tax na léegi ni ay staram bu ñu génn sax dañ leen di booleeg ay sécurité yu mat sëkk aussi tamit comme ni ma ko waxee neenu chanteuse israélien boobu moom pour mu génn daal mooy que bu demee bay def ay prestation daal moom mooy tax muy génn mais li mu def mooy tëju si biir hôtel bi aussi sécurité yi di ko garder